media lillahi wa leen abonné ci Rewmi Média demal abonné ci Rewmi Média dara du fa am lu dul di Rewmi Média ñu fas yéene ànd ak jataay bi ñaare bi Cheikh Moustapha Diouf moom Serigne Cheikh mu fas yéene ñëw indil lenn ci dunnuk Serigne Abdoulahi Khady moom Cheikh Mor Diouf Diatty ndax ñu man see roy man see kindiku insha allah kon Cheikh Moustapha bismillah billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim hamdan liman biqadamin qad farad wa lam yalid wala lahu kufuwan ahad alxaaliqil xalqi bil ixtiyaari bi gayri xaajatin wala dtiraari subhaanahu rabban lahu iraada wa qudratun yafcalu ma araada fa faddala al abraara bil iimaani wa qatala al fujjaara bil kufraani ثم صلاة مع سلام لا يريم على سحاك كل مشرك مليم أحمد من بحث بالقرآن وأفحم الكفار بالبرهان وآله وصحبه والأمة من كل مقتد ليوم الغمة رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ginnaaw bi ñu jiitalee sant sunu borom subhanahu wa taala ñi ngi julli tey sëlmal ci ki gën li ci li yàlla bind lépp muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant ak a jaajëfal bu baax sunu yaakaari tey jii ak ëllëg muy Serigne Touba Xaadimul Rasuul di ñaanal Cheikh Mouhamadou Diouf Diatty yàlla dolli waamee yërmande ak leer ci kawam ak doomam ju baax ju sell ju tedd ja muy Serigne Abdoulahi Khady Diouf noonu itam lani ñaanale Cheikh Mouhamadinil Muntaqa mi nga xam ni moo fi tooge jataayu Serigne Touba Xaadimul Rasuul di ñaan suñu borom dolli ko dëgëral dolli ko kartan ba mottali mboolem ay yéeneem ak i naalam noonu lañ koy ñaanale Cheikh Mouhamadul Basir moom soxna Anta Ñang mi tooge jataayu Cheikh Ibrahima Fati noonu itam lañ koy ñaanale sunu xalifa Serigne Thierno Diouf moom Cheikh Abdoul Karim moom Cheikh Mouhamadou Diouf Diatty di ñaan suñu boroom dolli ko kartan dolli ko dëgëral ba mottali mbooleem ay yéeneem ak i naalam te ànd ko njabootuk Serigne Modou Diatty gépp di ñaanal bu baax boroom ëtt bi nga xam ni tey lan toog ci barabam di fàttaliku wajuram bu baax wa muy Serigne Cheikh Awa Balla di xalifab Serigne Abdoulahi Khady Diouf di ñaan yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko ba mu mottali mboolem yéeney wajuram wa noonu lan koy ñaanal rakkam di jëwrinam di loxol ndeyjooram Serigne Cheikh Daaru Diouf moom Serigne Abdoulahi Khady ak seen rakk soxna Mame Boussa Diouf moom Serigne Abdoulahi Khady ginnaaw loolu ñu ngi leen di ndokkeel te di leen jaajëfal bu baax ci barab bu màgg bu sell bi ñu teew ak jataay bu kawe bu yëkkatiku bi nga xam ni ci leen teew di waxtaane tey fàttaliku tey nafar jaar-jaari gaa yu baax yu sell yi nga xam ni ñoo fi nekkoon te leen dëxalante woon ak seen borom lépp ñu mottali ko minal muminina rijalun sadaqu ma hahadullaha alayhi kon ñi ngi ñaan suñ borom tawfeex ak barke ak ngëneel ak yërmande yi nga xam ni mooy wàcc saa bu ni waxtaane nit ñu baax ñi yàlla na ko wàcce ci suñ kaw ñun ñëpp di wax ni jërëjëf Serigne Modou Bamba Diouf mi nga xam ni moo fi amal waxtaan wu am solo lool léegi jëmale ko ci
jàmbaari Serigne Touba ja ka jëlal léppam jébbal ko Serigne Touba mu sédde ko cër bu rëy boo xam ni ba fi mu ne nii njaboot gi ak taalibe yi ci dañuy jariñu muy Serigne Mor Diouf Diatty waxtaan wi am na solo lool waaye itam di jaajëfal ki nga xam ni moo ñu dalal te wàcce kàddoom léegi muy Serigne Modou Habib Diouf moom Serigne Abdourahman moom Serigne Daaru Seynabou di ko wax ni waaw Serigne Modou Habib jotaay bi li lu am solo la ndax waxtaane ak fàttaliku gaa yu baax yi waxtu wu ne dafa war nag waaye rawante nag koo xam ni danoo jub bisam di dëgmal ay fanam yi nga xam ni ci la fi bàyyi ko woon ngir di ko fàttaliku di ko ñaanal ñu indiwaat ak dundam ngir ndawi jamono man cee roy mën a xoolaat bu baax a baax fa mu nekkoon ak fa mu tegoon tànkam ba yàlla defal ko lim ko defal moo tax sunu borom ni fasiru fil ardi fanzuru kayfa kaana aqibatu alladina min qablihim ñi fi nekkoon dee leen xool ana fan lan nekkoon ak fan lan tegoon seen tànk ak fan lan mujj bu ko defee ngeen mën a roy ci ñoom te sëñ Mour wax na ko léegi waxtaane gaa yu baax yi fu ñu ko dee def rek sunu borom day wàcce yërmande te yërmande nag moo gën ci lépp lu nit dajale qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmaun sunu borom itam nee na wa rahmatu rabbika xayrun mimma yajmaun kon jataay bi sëñ Mour lu am solo la te gaa yu baax itam fàttegu leen ak waxtaane leen jubluwul ci dara rek ndul ngir ñu mën a roy ci ñoom xam seen jikko yu tedd yooyu nga xam ni moom leen yàlla sédde woon ak seen doxin wu rafet ñu mën caa roy ba mën a am ngërëmul yàlla lu sell la nga xam ne amoon nan ko moo tax sunu borom waxoon yonente bi alayhi salaatu wasalaam ginnaaw bi mu ko fàttalee ay yonente yu bari ci ñoom net li ko seeni jaar-jaar ni ko ulaika alladina hadallahu fa bi hudeehu muqtadi ñooñu ma leen nettali yàlla moo leen gindi jubal leen kon na nga roy ci seeni jub moo tax itam Serigne Moussa Ka wax ko ni ngir gaa yu baax yi xamle leen taway leen danay waral seeni saxaaba roy leen kon jataay bi lu am solo la yàlla nañu yàlla defal ñu ci tawfeex ban mën a roy ci ñoom ba am seen njub goo nga xam ne amoon nan ko ñu tànn kenn nag ci mag ñooñu nga xam ni ñoo jëleen seen lépp jébbal ko seen borom subhanahu wa taala jaar ko ci sëriñ bi jaayante ak moom jaayante gu dëgg waaye jeexal takk seeni dund ci lislaam ak xetmaal sëriñ bi ba yàlla def seeni dund doon goo xam ni day law ba faaw duñ fi jóge bu mukk wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaata bal ahyaun inda rabbihim yursaquun te dara nag mayu leen ko rek dund googu nga xam dañ koy dund ba faaw dara mayu leen ko dudul jeex gi jeexal seen dund gépp ci seen borom rijalun la tulhihim tijaratun wala bayhun an dikrillah jëmm ji ñuy waxtaane ca góor yàlla yooyu la bokk muy Serigne Abdoulahi Khady Diouf moom Serigne Mor Diouf Diatty Serigne Abdoulahi Khady yàlla da ko feeñal jaar la ko ci nit ñu baax ñu sell ñu tedd ñun yàgg a xam ci diine yàgg leen a xam ci topp sunna ak fegu ak fàggulu lew ak topp rafetal seen lislaam bu baax a baax a baax a baax muy ñaari waajur yu baax waajuramu góor di Serigne Mor Diouf Diatty Serigne Mor Diouf Diatty nag yaakaar naa xani yu naa ni taarif la moom ñëpp xam nañ ko wala si di ko xamle te doy na ca sëkk rek moom la Serigne Mourou Bamba doon waxtaane léegi yaakaar naa ku diglu waxtaane li nga xam ni ci góor yàlla yi la bokkoon Serigne Mor Diouf Diatty bokkoon ci ñi njëkk a jaayanteeg Serigne bi at mi Serigne bi woote yoonu murid rek ca déwén sa la ñëw jaayanteeg moom 1883 waaye itam yàlla defal ko tawfeex muy ki njëkk a bàyyi ko sawu jant fekk Serigne bi foofee ca Mbàkke Kajoor moo tax ñu wax ni moo njëkk a doon ab murit foofu ci sawu jant bokk itam ci ñi njëkk a am ngërëm ci Serigne bi kon day mel ni wasaabiquuna al awwaluun ci la bokk te ñooñu kën ñoo teggi cër ba gën a doon ndax wasaabiquuna saabiquun ulaika al muqarrabuun kon bokk na ci njëkk a làq ngërëmul Serigne bi ndax 1895 ci la am ngërëmul Serigne bi kon tër bu yenewu Serigne bi juróom-ñeenti at moom Serigne Mor Diouf Diatty tàmbalee ko Mbàkke Kajoor gi mu jaayantee ànd ak Serigne bi ñëw Mbàkke Bawol waaye itam ànd ak Serigne bi sancub Daaru Salaam ànd na ak Serigne bi itam sancub Touba googee fa la motale ab liggéey ci diirum ñetti at ànd na ko fa ak Serigne bi ci di ko xetmaal ci la doog a jote ngërëm ci Serigne bi ci 1895 Serigne bi itam gërëm ko sant ko lool waaye itam seexal ko da ko gërëm ba noppi seexal ko loolu la koy firndeel mooy Serigne bi wàcce ko daat koy seexalit ci lu fés te loola jiitu na
tukkib géej gi lim yu takk loolu lay firnde la mooy sëriñ bi moo ko woo ba mu ñëw mu ni ko Mor Diouf yàlla gërëm na la yonente bi alayhi salaatu wasalaam gërëm na la man Seexul Xadim seere naa ko moo ko seexal itam mooy moo ko toftal def ci moom barke def ci moom ngëneel ba mu génnee mbooloo mu takkoo topp ko mu defar leen ñoom ñëpp moo tax waykat ba waxoon ni sayyaqahul xadimu muslihan yuqiim natijatu tasyiqi islaahun yaduum kon loolu day firndeel mooy sëriñ bi moo ko seexal ba tey itam mën na sa sukkandikoo ci sëñ Moussa Ka xam ni sëñ Mor Diati sëriñ bi moo ko seexal sëriñ Moussa Ka dafa waxoon ni ma dellu lim li Bamba am ci ay seex yu sant Diouf ku leen muriitu far seex daat ni sëriñ Mamar Diouf Diati moo ko seexal waa sawu jant gépp moo leen seexan kon sëriñ bi moo ko gërëm moo ko seexal ba noppi itam cëdde ko ab cër bu duun ndax mooy goxub sawu jant di gox bu yaatu sëriñ bi moo ko sédd ne ko Mor Diouf ëllëg yawmal xiyaam ku faatu ci sawu jant yow yaa koy ràmm kon loolu itam bokk na ci jagle yim am ci sëriñ bi loola itam moo war lan moom sëñ Mor Diati mu séddoo sawu jant fonk sëñ xër bi ko sëriñ bi jox lool moo tax bi mu demee mu tasaare fa lislaam tasaare fa njàngaleem sëriñ bi gindi ñëpp tegal leen ci yoonu siraatul mustaqim ànd ak ñoom marale nag seen boroom loolu lay firndele mooy dëkk yi nga xamante ne sanc na ko lépp sëñ mu lim na ko lépp ci biir sawu jant googu la ko sanc waaye itam njabootu boppam di njaboot gu jigéen gi ñoom ñëpp ci biir sawu jant la leen joxe kon loolu la mu firndeel mooy ku fonkoon cër bi ko sëriñ bi jox la waaye ku ca jëf-jëf ju rëy la moo tax ba waykat bi waxoon ko ni sëriñ Mor Diouf sawu jant gépp la def aw sa sam tasaare fa lislaam ba leer ga tax duñu jaamuy xërëm kon kooku mooy sëriñ Mor Diouf Diati sëriñ bi itam mus na ko wax ni Mor Diouf aar naa la yaag sa ñooñ du ngeen yàqu du ngeen yàqule am na bis itam ci njaare mu liggéeyal sëriñ bi liggéey yu kawe yooyu mu ko daan liggéeyal muy néeg yu sell yu màgg yu taaru ca jamono boobu mu daan liggéeyal sëriñ bi wër ko ba mu noppi mu ñëw wër ko mook taalibe yi mu àndaloon moom sëñ Mor Diati kabbar leen ñetti yoon ni ko Mor Diouf jullee naa leen ku ci tàbbi ëllëg yow ma xayam tàbbi aljanna loolu itam bokk na ci ay jagleem kon moom sëñ Mor Diouf Diati taalibeb sëriñ Touba la waaye seexub sëriñ Touba la bu mu tibbal defal ko ndam lu rëy moom moomu mooy waajur sëñ Abdoulaye Khady wu góor waajuram wu jigéen moom sëñ Abdoulaye Khady mooy soxna Khady Cuun di soxna su baax di mbokkum sëriñ Mor Diouf Diati itam ndax waajuram wu góor moom soxna Khady Cuun ak waajuru sëñ Mor Diouf Diati wu jigéen ñoo bokk ba tey itam soxna Khady Cuun ak sëñ Abdul Karim it ñoo bokk waajur wu góor kon day mel ni doomi ndejaayi sëriñ Mor Diouf Diati la moom soxna Khady Cuun waaye itam doonoon soxna su baax su fegu su saxoon ci jaamu yàlla waaye saxoon itam ci topp borom këram boobu ko yàlla booleel muy sëriñ Mor Diouf Diati may wax ni daanaka moom ngir tënk ak dundam ak xamle ak mbaaxam akuk fegoom manes naa seere ci moom rek li sëñ Mahamadul Basir seere woon ci soxna jaaratullaahi Maryam sëñ Mahamadul Basir dafa wax ni wa kaanatil walidatu jaaratullaahi Maryam saalihatan afifatan dayyina kathirata salaati wassawmi wassadaqa mustaslimatan li rabbiha qaimatan bi waajibaati diiniha fima baynaha wa bayna rabbiha wa fima baynaha wa bayna sayqil imaami qariniha loolu mu seer woon ci soxna jaar rek moo nekkoon ci soxna Khady Cuun mi di waaju Sëñ Abdoulaye Khady muy jigéen yu baax la woon ku bari woon ay julli la ku bari woon ay woor la ku bari woon itam lu mi saraxe la waaye itam ku toppoon boroomam la toppoon itam borom këram boobu ko yàlla boole lan di sëriñ Mor Diouf Diati kon day mel ni mënees naa sukkandikoo ci loolu mu ni moom ak faatoom rek moo ko teewoon a tabbi aljanna ndax loolu sunu borom moo ko dig soxna soo xam ni sàmm na ay julleem sàmm ay wooram sàmm boppam topp borom këram bu faatu tabbi aljanna moo tax yonente alayhi salaatu wa salaam waxa ko ni ida sallatil mar'atu xamsaha wa saamat sahraha wa hafizat farjaha wa ataat sawjaha qiila laha duxulil jannata min ay abwaabil janna kon day mel ni manes naa seere kon buñ xamee soxna si baax gi nekkoon ci moom ak fegu gi mu fegu woon ak topp gi mu topp boromam ak topp gi mu topp borom këram sëñ Mor Diouf Diati manes na cee xamee ni kon nituk aljanna la moom soxna Khady Cuun waaye itam doonoon soxna su baax su bari woon ak muñ lool te sàmmonte
waaye itam moom daan maslaa ak i dëkkandoom ak ñi ko yàlla boole leen ci biir kër sëñ Mor Diatty ba ñoom ñëpp gërëm ko ni ko sëriñam boobu gërëmee lay firndeel muñam gu yaatu googa mooy wax na nettali nan wax ni bi mu nekk Daaru Juuf ci biir kër sëñ Mor Diatty njabootu kër gi bu soxlawaana taalu rawante nag jamonoy nawet da di ñëw sàkk ci am néegam moom soxna Xadi Cuun dem di ko taaloo ba mujj am néegam doy waar lool waaye taxul mu jàmbat ko taxul itam mu xul ko taxul itam mu mer ko taxul mu laaxan ko lépp rek mi ngi ko doon muñ ngir topp boromam ak topp borom këram boobu ko yàlla booleel. waaye mbokkam sëñ Abdul Karim Cuun moo jógee sanc ñëw Daaru Juuf fekk néegu mbokkam boobu di néegu soxna Xadi Cuun bi xaw a doy waar lool mu dem sanc Cuun toppatoo néeg bu baax boo xamante ne wax na ni néegub seng la ca jamono booba ak seng yoo xam ne moo ko mën a wër yan ko ay taalibeem andi ko Daaru Juuf sampal ko soxna Xadi Cuun bi mu ko sampalee ba noppi ñëw wax ko sëñ Mor Diatty sëriñ Mor Diatty génn gis néeg bi békki lool daal di sant lool itam gërëm daal di seere ni soxna si ku mën a muñ la ak muñam moo ko may lii daal ni nan dem ci sama néeg ba sempelal ba fa nekk ñëw sampal ko soxna si taalibe dem sempelalub sëñ Mor Diatty ñëw sampal ko soxna Xadi Cuun ci am néegam wax na ni dëkk ba di Daaru Juuf moom soxna Xadi Cuun moo fa njëkk am néegub seng kër ga itam moo fa gën a taaru ab néeg ba ñëpp doon ko yéemu ca jamono booba te dara mayu ko nag lu dul muñ gu rafet gu muñ ak làq gu mu làq ngërëmul sëriñ Mor Diatty waaye nag day mel ni muñ moom loolu rek la ci suñu borom wax ndax suñu borom dafa wax ni muñ ñi nga xamante ne dañ koy def yiw wi leen ci yàlla fayee deesu ko mën a natt deesu ko mën a lim innama yuwaffa sabiruuna ajrahum bi gayri xisaab lii tegtale ba tey muñuk soxna soosu mooy ku jaboote woon la aw góor ak ku jigéen waaye nag yàlla da koo natt ñoom ñëpp ak njabootam dem ci ak tuut tànk ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi waaye itam moo xam ne suñu borom mooy teg ab jaamu am nattoom te saa bu muñee nattu ba rek yàlla dana ko ci fay cër bu law loolu moo waral mu muñoon njabootam googu mu teel a na ñàkk lool ba musee su koo xam ci moom musta wax itam baat buy nuru saalit loolu nag day mel ni da ciy dàkk te di ci wut li yàlla dikk am muñkat bu jigéen ndax boo demee ci biir alquran suñu borom nee na wassaabirina wassaabiraati waaye fa mu jeexale aaya ba mooy a'addallahu lahum maghfiratan wa ajran asima kon ba tey muñ googu mu muñoon ma ne sa cee dégg ni yàlla dig na ko ci aljanna te dana ko ko defal ndax laa yuxlifu llahu almiaad kon soxna su baax su tedd soosu su sell su màgg soosu mooy waajuru Sëñ Abdullahi Xaddi wu góor ginnaaw bi mu ganee nag ci ñaari waajur yu màgg yu sell yooyu kon day mel ni mënees na cee dégg ni askan wu baax wu sell la bàyyi ko sëñ Abdu askan wu taaro sell cosaan la feeñal fa ay ndam nag yu kenn amu ko ginnaaw bi mu bàyyi ko ci askan wu tedd wu sell woowu ay waajuram sëñ Mor Diatty da ko tudde sëñ Abdullahi kon mi ngi gane jamono 1818 waajuram tudde ko Abdullahi muy sëñ Abdullahi borom dër bi moom Serigne Touba Xaadimu Rasul moom lañ ko tuddee moom sëñ Abdullahi Xaadi nag am nañu mbokkal waajur wu góor ak wu jigéen ñu mën koo andi ci tënkub Serigne way sëñ Koso ya lam waxoon ni Cheikh Abdul Qadiri wa Abdus Samadi ak sunu maam Cheikh Abdullahi Xaddi ak soxna Musleek soxna Moomeek soxna Safiya ummu Xaddi limba mat na ñii ñépp ñoo bokk maam Khadija ma sant Cuun mooy ndey ja mooy ari ja kon ñooñu ma lim la sëñ Abdoulaye Khadi bokkal waajur wu góor ak wu jigéen muy sëñ Abdul Xaadar ak sëñ Abdou Samad ak soxna Moomi ak soxna Musli ak soxna Safiya ak soxna Ummu ñooñu la bokkal waajur wu góor ak wu jigéen bi mu ganee jamono mu tudde ko Abdullahi ni ma ko waxee léegi tudde ko sëñ Abdullahi borom dër bi ñu gis nag mu nuru waaju turandoo wu sell woowa lu bare ci saahir te wolof yi nag dañuy wax ni nit koo ko tuddee dana jël ci moom juróom-ñaari jikko waaye sëñ Abdoulaye Khadi yaakaar naa mënees naa wax ni jël na jikko yi sëñ Abdullahi borom dër bi yépp moo tax da koo nuru ci zahir nuru ko ci baatin ndax ñoom ñaar ñoo bokk luñ dund ci kaw suuf mooy ñoo tolloo ay at juróom fukki at ak ñaar rek lañ dund ci kaw suuf ñoom ñaar ñëpp waaye itam sëñ Abdullahi borom dër bi waxoon na ni moo gën a nuru Serigne Touba Xaadimu Rasuul ci ak njabootam sëñ Abdullahi Xaddi itam taarix saxal na ni moo gën a nuru Serigne Mor Diatty ci ak njabootam loolu day mel ni la koy firndeel Serigne ko sa wax na ko daan ni shabihu walidihi
fil xalqi wal xuluqi yaqussu asaarahu fil bahji wan nakadi nee na sëñ Abdoulaye Khady ku nuru woon waajuram sëñ Mor Diouf Diatty la ci jikko ak ci bind loolu nag la ko waral mooy daa toppoon jeexite baayam fa baayam jaaroon rek mu jaar fa waaye itam ñoom ñaar muy sëñ Abdoulaye borom dër bi nuru gi ko sëñ Abdoulaye Khady nuru ba bàyyili ko dara sëñ Abdoulaye borom dër bi mu fiy bàyyi ko ab taawam Serigne Cheikh la tudd tool fukki at ak ñaar waaye itam sëñ Abdoulaye Khady itam bi mu fiy bàyyi ko taawam bi mu fi bàyyi Serigne Cheikh la tudd ba noppi tool fukki at ak ñaar loolu it bokk na ci li nga xamante ne nuru na ko waajuram wu sell woowu ba tey itam at moomu nga xam ne ci la gane jamono moom sëñ Abdoulaye Khady muy 1918 ngëneel ak tawfeex ak ndam sëriñ bi am na ko ci loo xamante ni mën naa royaat ci moom ndax dañuy gis ci taarix léeg-léeg gan ak jamono gaa yu baax yi la mu tombeel di def jeexit ci ñoom loolu man na caa sukkandikoo Cheikh Ibrahima Faati borom Daarul Muxti yi bi mi gan a jamono daa daje xareb Maba Jaxu Ba wax na ne booba fitalee ñaa ngay tàkk loolu moo ko topp def jeexit ci moom Cheikh Ibrahima Faati ba tax mu fonk fital bëgg ko lool ba loolu doon xaada ca Daarul Muxti yi sëñ Abdoulaye Khady itam bi mi gën a jamono 1918 jooju ma wax dafa tombeek sëriñ bi la ko boromam dëxalan mu teewal ko ci at moomu muy lam ñaanoon suñu borom ca géej ga ni ko nag ma may jumaa joo xam ni sooroor yi day yëkkatiku suñu borom wuyu ak ñaanam ba 1918 nag mu doog ko koo may muy jumaa yi njaareem ji mu njëkk a teg xeer wi te mi ngi ko teg ci at moomu 1918 day mel nag mbégte moomu sëriñ bi am ci ngëneel loolu ko suñu borom defal ak loolu mu ko teewalalan dëxal ba lam ko dëxalan mbégte ma ci sëriñ bi am ak teraanga ja nga xamante ni teral na ko ca murid yi mu àndaloon day mel ni loolu faw mu jeexital sëñ Abdoulaye Khady mi nga xamante ni feeñ na jamono ci at moomu loolu nag moo waralan mu mel noonu mu meloon dana ñëw ci waxtaan insha allahu taala ginnaaw bi mu bàyyi ko ci waajur yu sell yu tedd yooyu ñu tudde ko tur wu màgg wu sell woowu muy sëñ Abdoulaye borom dër bi dañ koo jaarale fin baaxoo jaarale doomi soxna mooy ñu jàngal la yar la tërbiya la tasxiya la ba lépp luy nekk ci nit ku baax rek nekk ci yow ba nga mën a xeetli sa niti jamono waaye nga mën a doon rayteef mën a doon exemple ba faaw loolu moo war daal sa waajuram bi mu matee dal jàng moo ko dalalal boppam jàng ndax Serigne Mor Diouf Diatty da daan faral di dalal ay doomam am njàng ba tey itam sëñ Abdoulaye Khady loolu nuru na ko sëñ Abdoulaye borom dër bi turandoom ndax sëñ Abdoulaye borom dër bi ku ne xam na ni Serigne Touba Khadimu Rasul moo ko dalalal boppam am njàng jàngal ko ab diir jébbal ko taalibeem bu mag ba sëñ Abdourahmane Lo sëñ Abdoulaye Khady itam Serigne Mor Diouf Diatty moo ko dalal ci loxol boppam am njàng jàngal ko ab diir jébbal ko taalibeem bu mag bu nekkoon Daaru Mbooy di jàngale alquranu karim ñu koy wax sëñ Ibra Gaye Jëmb Diouf moom la ko jox mu koy jàngal alquran ak xam-xam foofee ca Daaru Mbooy wax na ni itam teel a yéemig sëñ Abdoulaye Khady foofu ci daara ji doon ko wegu lool ci ak ndaw doon ko lamboo woon ay yar ak teggin yoo xam ni yéemoon na nit jamono yi jamono ne ci daara ji day mel daal ni ñu ko waxee moom sunu borom ci boppam moo ko yaral boppam te Sëñ Tuubaa dafa waxoon ni tarbiyatul hayyi allati laysa yamut laysat ka tarbiyati hayyin qad yamut Sëñ Tuubaa nee na ki nga xamante ni yàlla moo ko yaral boppam du yem mukk ak ki nga xamante ni nit moo ko yar moo tax Sëñ Abdoulaye Khady day mel ni mu teel a sotti ci ak ndaw ak yar bi mu teel a làmbool ak i teggin day mel ni sunu borom moo ko yaral boppam moo tax itam yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon ko ni adabani rabbi fa ahsana ta'dibi yàlla moo ma yar te rafetal na sama yar Sëñ Abdoulaye Khady itam sunu borom moo ko yaral boppam ndax ci ak ndaw rek la moo leen melokaan woowu doona itam ku lewet doon ku mën a muñ te loolu ku ne xam na ni ci sart ki jàng xam-xam la bokk doona itam ku bari lu mu beru ñi me wéetaay lool waaye nangoo toggoo coonab jaamu yàlla wax nañ ni diir bi mu nekk ci daara ji di jàng Sëñ Ibra Gaye bu nekkul ci daara ji di jàng nekkul ca toolee di liggéey Sëñ Ibra Gaye Diouf ma nga ca wéet ci barab di tafakkur di xalaat boromam wala itam muy bir wala muy julli wala muy sikkar doonan daal ku teere ñi me ak jaamu yàlla te nangoo toggoo coono yi ci nekk loolu nag day mel ni nit ñu baax ñi dañuy teel a miin ak jaamu yàlla teel a nangoo wéet teel a nangoo jaamu seen borom moom la Muhammadul Busayri doon seere na arifan nuska wal ibadata wal xal wata tiflan wa hakasan nu jabaaw Sëñ Abdoulaye Khady noonu la teel a meloon ci ak ndaw waaye itam doonoon ko sopp sëriñ bi koy jàngal muy Sëñ Ibra Gaye doonoon ko ko fonk lool wegoon ko lool joxoon ko ab cër waaye itam daan ko màggal waxtu wu ne
ndax dafa xam ni njariñ li muy sàkku ci moom muy njariñ ngir mu mën a jariñoo xam-xam bi muy jàng Sëñ Ibra Gaye faaw mu fonk waaye faaw mu wekk ko ndax Sëñ Tuubaa moo wax ni is qiila inna nafa man taallama niita bi ijlaali suyuqil ulama Sëñ Tuubaa nee na kiy jàng njariñ li mën a jariñoo lépp mi ngi aju ci sëriñ bi koy jàngal kon ni mu ko wege rek ak kem ni mu koy liggéeyale ak kem ni mu ko sonale noonu rek lay amee ngërëm moo tax sëriñ bi waxoon ni waalam bi anna nafa la yunaalu illa bi ijlalin ala ma qaalu daal di wax itam bi qadri ijlalika sayqika tafuus bi ma turiidu wa bihil yumnu taxuus kem ni nga liggéey ni nga màggale sëriñ bi lay jàng rek noonu rek ngay làq ay ngërëm noonu ngay làq barke moo tax Sëñ Abdoulaye Khady fonkoon Sëñ Ibra Gaye moom lool mi ko doon jàngal waaye joxoon ko ëpp cër daan ko hëddi yàlla wax na ni boobu sëñ Mor Diouf Jetti am na barke lool ci Daaru Diouf ndax boobu lépp wuyu si ne ko Kajoor ak Bawol ak Saloum waaye teraanga yi nga xam ne daana ko yëkkati daan ko jébbal Sëñ Abdoulaye Khady bi mu nekk ci daara ji wax na ni lépp da ko daan jël moom Sëñ Abdoulaye Khady daan ko jébbalaat Sëñ Ibra Gaye moom di ko jàngal ngir rek di sàkku ngërëmam xam ni bu amee ngërëmam rek xam-xam bi mu sàkku lépp barkeel lu mu bëgg teg ëllëg am ko ndax Sëñ Tuubaa moo wax ni fa kullu man lam yurdi sayqahu fala yanaalu fi tilmisihi ma amala koo xam ni sëriñ bi lay jàngal gërëmu la li nga bëgg doo ko am loolu nag moo taxoon mu bëgg am ngërëmul sëriñ bi ba tax mu meloon noonu ci moom foofu la nekk ci doxin wu mel noonu teel googu mu teel a sotti ak noonu mu doon jëflanteel sëriñ bi ko doon jàngal ba tax itam yàlla ubbi am xelam yaatal ab dënnam mu teel a am ab cër ci alquran lool ba def ko ni ko doomi soxna baaxoo def ba jekk ko lool man ko lool beq ko bind ko def ko ni ko doomi soxna baaxoo def soobu ci njàngum xam-xam bi itam mu dem ba doon ci kaang waaye doon fóore làq fànn yëpp doon ko teel a sotti doon borom xam-xam boo xam ne itam boole waale na ci itam di liggéeyal sëriñam boobu ko doon jàngal ba làq ngërëmam ab diir la fa am nag ba ay atam toll ci ñaar fukki at waajuram sëriñ Mor Diouf Jetti ñëw jël see ko Daaru Mboy googu moo doon jàng ngir yóbbu ko mu wuti ngërëmul yàlla loolu mi ngi toll ci atum 1938 kon ci lañu dégg ni moom Sëñ Abdoulaye Khady bokk na ci ñi sëñ Mor Diouf Jetti mujjee yóbbu Daarul Muxti yi ci borom Daarul Muxti yi ndax at mi mu yóbbu Sëñ Abdoulaye Khady Daarul Muxti yi ca déwén sa la wàcc ab liggéey moom sëñ Mor Diouf Jetti muy 1939 bi mu ko jëlee sëriñ bi ko doon jàngal da koo gërëm lool sant ko lool waaye itam seere ni fu mu mën di jëm dana dajak barkab alquran ndax sant naa ko gërëm naa ko am naa mbégte ci moom déggal na ma musa wuuteeg man loolu la Sëñ Ibra Gaye seere ci Sëñ Abdoulaye Khady bi mu koy jébbalaat sëñ Mor Diouf Jetti sëñ Mor Diouf Jetti moom i am ci mbégte ndax loolu rek la doon séentu ci doomam jooju Sëñ Abdoulaye Khady daal di koy jël ci at moom ma wax muy 1938 yóbbu ko Daaru Muxti jébbal ko borom Daaru Muxti yi muy Cheikh Ibrahima Faty te Cheikh Ibrahima Faty ku ne xam na digganteem ak sëñ Mor Diouf Jetti ndax sëriñ bi moo leen boole woon bi mu dem ci tukkib géej gi xalaaka boobu ak xarit googu moo doxoon seen diggante mu fonkoon ko fonk gu yaatu ba taxoon mu cëral ko ay njabootam mu leen daan jël daal leen jébbal Cheikh Ibrahima Faty borom Daaru Muxti yi moo tax Sëñ Abdoulaye Khady mi itam ci at moomu la ko jëlee ci daara jëm doon jànge ñëw jébbal ko Cheikh Ibrahima Faty borom Daaru Muxti yi ngir mu wut ngërëmul yàlla fi ak ronam te Cheikh Ibrahima Faty ku ne xam na li nekk ci moom rek moo nekk ci Serigne Touba Khadimu Rasul ndax li nekk ci moom lépp Serigne Touba Khadimu Rasul moo ko ci def te ba tey Sëñ Touba moo digaleen maam Thierno itam muy jàngale ak di yare ndax ci dénkaan yi mu ko daan dénk am na fu mu ko wax ni ko naadaytukal yawma bi ibrahimu allim fatan yanfa'uhu tafhimu ni ko yow Ibrahima Faty deel jàngale di yare rawante naa sax koo xam ne boo ko jàngalee wala nga yar ko dana ko jariñ loolu moo tax maam Thierno doonoon am yarekat doona itam ab jàngalekat moo tax sëñ Mor Diouf Jetti bi mu jëlee Sëñ Abdoulaye Khady ci moom borom Daaru Muxti moom la ko andi mu jébbalu ci moom ngir wër ngërëmu yàlla fi ak ronam bi mu ñëwee Daaru Muxti moom Sëñ Abdoulaye Khady jébbalu ci maam Thierno borom Daaru Muxti doon ab taalibeem bu ko sopp bu ko bëgg bu ko fonk boo xamante ni wut ngërëmam ak dabu ak bëggam rek ci lay xëy ci lay gont
doonoon jàmbaar lool ci tool yi waaye doonoon koo xamante ni itam royteef la woon jiit la woon ci jamono boobu ngir njaxlaf gu nekkoon ci moom ak njàmbaar gu nekk ci moom nawet bi lépp ca tool yi la koy def di liggéeyal maam Cerno borom Daaru Muxti yi bu noor bi ñëwee mu ñëw ci kër gi di yëkkatiwaat sàkket yi di takkaat seng yi di buub kër gi di ko lay di ko bale ngir rek sàkk ngërëmul borom Daaru Muxti yi moom ko waajuram bu baax bi booleel te xam ni ab murit wër fu mu mën di nekk rek wërta wut lu ngërëmul yàlla te ngërëmul yàlla mu ngi koy wut ci ron Cheikh Ibrahima Faty moom nga xam ne moom la ko waajuram sëñ moo ju jetti booleel noonu mu meloon nag ci njàmbaar ci tool yi ak takk gi mu takk laxasaayam mënees na koo seede ci li waykat bi waxal waajuram wa rek ni fiit ndiggam laxasaayam googa tekkiwu ko mooy man ca njàng ma ngir xam-xam ba kenn rëw ko te booba daara ja néew naw nit lu tuuta fa ne liggéey ba metti na xiif baan metti rek mu takku noonu nga xamante ni jamono boobu metti woon na lool ndax am loo dunde jafe na am loo naan jafe na même loo koddaayoo sax booba jafe na lool waaye loolu lépp mu rek teewul mu jaayanteeg boroomam doon koo xam ne mooy man ci tool yi mooy man ci njàng mi mooy man ci liggéey bi ngir rek sàkku ngërëmu yàlla ci borom Daaru Muxti yi noonu la nekkee borom Daaru Muxti yi ba am ngërëmam ay yoon sëñ Ibrahima Faty seeral ngërëm gum ko gërëm ak béggum ci bëgg ci moom ak xolam sedd gum sedd ci Sëñ Abdoulaye Khady ba daan royloo sax taalibe yi nekkoon ca jamono boobu ca daara ja daan leen royloo ci Sëñ Abdoulaye Khady mi ngir njàmbaar gum jàmbaare woon noonu la nekkee maam Thierno ba ci atum 1943 maam Thierno bàyyi koo fi Sëñ Dawa Balla wuutu ko Sëñ Abdoulaye Khady jaayanteeg Sëñ Dawa Balla feddliwaat ak laxasaayam àndeeg moom nam àndee woon ak maam Thierno borom Daaru Muxti yi ci doon ab taalibeem bu ko bëgg sopp ko di ko liggéeyal di dabu bànneexam waaye di teet lépp loo xamante ni Sëñ Dawa Balla bëgg ko Sëñ Dawa Balla ni ko soobul ci sas wi mu dend ak sëñ bi lu mu ko digal mu def ko def gu rafet goo xam ni kenn mënu ko noonu la àndeek moom di nawet ci tool yi di gont ci kër di noor ci kër gi àndeek moom àndin wu rafet di fuuglu ndigal du def du dindi du def du dindi du yëkkati du tëral loolu da cee am ndigal Sëñ Dawa Balla noonu la nekkee moom nag nekkin wu rafet woowu ak di dabu ngërëmam ak di sàkku bànneexam ba atum 1947 ci la ko Sëñ Dawa Balla woo mu ñëw nag mu sant ko gërëm ko seeral ko ngërëmul sunu borom ngërëmul yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngërëmul Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul ni ko itam Cheikh Ibrahima Faty mi nga xam ne ci moom nga doore sab liggéey moom it gërëm na la ni ko man mii di Sëñ Dawa Balla seere naa ko te ëllëg yawmal xiyaam itam ñii ma la tuddal danañ teew ma seere ko fa ci seen kanam ni ko dellu saw jant boo àggee nga topp sa mag Sëriñ Daaru Seyna bu Keene ndax booba moo toogee jataay sëñ Mor Diouf Jatti def ko muy sa kilifa def ko muy sa waajur nga topp ci ginnaawam lépp loo bëgg danaa la ko ñoddul man mu Dawa Balla waaye lépp loo ragal itam danaa la ko jañal ci noonu la dellu see sawu jant moom Sëñ Abdoulaye Khady jaayanteeg magam ju baax jooju foofu ci Daaru Juuf def ko muy ab sëriñam def ko itam muy waajuram def ko muy léppam doon ko sopp te déggal ko nekk fi ak ronam du yëkkati du tëral wanewut benn daraja wanewut maqaama feeñalut boppam ngir rek teg magam jooju ca kaw waaye itam jàpp ko muy léppam jàpp ko muy kilifaam ni ko Sëñ Dawa Balla digale foofu ci Daaru Juuf ci la ko sëñ Daaru sampale kër jox ko sunu maam soxna Xadi Cuun mi nga xam ni moom maam Jibril Cuun yàlla na fi yàgg te wér ñoo bokk lépp nekk ak moom sëñ Daaru nekkin war a fet woo foofu ci Daaru Juuf def ko muy kilifaam xam ni kilifa dafa mënta ñàkk ci am murit moo tax sëñ Bay Jaxate seera woon ni am kilifaay li am solo boo ko amee am nga solo boo ko amoo solo ku wéeruwul yomba ba max loolu itam moo taxoon sunu borom subhanahu wa taala ni ñu yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum na ngeen yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla na ngeen topp sunu borom topp yonente bi alayhi salaatu wasalaam waaye itam na ngeen topp seeni kilifa sunu borom itam waxoon nañu ne yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wabtaxu ilayhi alwasila yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla na ngeen ragal yàlla waaye itam na ngeen wut kilifa loolu moo tax Sëñ Abdoulaye Khady bi mu ñëwee mu jël sëñ Daaru Seyna bu Keene def ko muy kilifaam def ko muy léppam topp ci ginnaawam mu sampal ko kër foofu ci Daaru Juuf jox ko sunu maam soxna Xadi Cuun mu ànd ak moom di liggéeyal yàlla ci tool yi di liggéeyal sëñ Daaru Seyna bu Keene waaye itam di liggéey Sëñ Dawa Balla di xëy ci ndigalu sëñ Daaru di ci gont ba 1955 sëñ Daaru Seyna bu Keene sanc Daaru Salaam Juuf ngir gën a yaatal liggéey bi sampal ko fa kër moom Sëñ Abdoulaye Khady mu ànd ak moom dem Daaru Salaam
ba mu demee Daaru Salaam it kala aada rek kem ni mu nekkee woon ak moom Daaru Juuf it la nekkee ak moom Daaru Salaam ci diglu ndigal ak def ko loolu moo war lan sëñ Daaru Seynabu Keene féetale woon ko lu bare ci ay liggéeyam ndax wax na ni lim daan séddale ci jullit ñi daan ko def infaq lu ci bare ci loxoom la ko tegoon moom Sëñ Baay Xadi ngir maanu gu nekkoon ci moom waaye itam sutura su yaatu si nekkoon ci moom waaye itam lu bare ci ay liggéeyam ak yónnent sëñ Daaru Seynabu Keene daana ko digal daa ko doxloo ngir topp gum toppan ci ginnaawam bi ñëwee foofu ci Daaru Salaam mu continuer ak moom nekk ak moom moom ci ak ronam di jëf ndigalu sëñ Daaru waaye itam di daw ay tareem lépp lu mu am jébbal ko ci doxin wu rafet woo la nekk ak moom sëñ Daaru itam féete ko fépp ndax boo demee ci Serigne Touba moom Serigne Koso mi ngi koy seere ci nub sa bi mu defaloon sëñ Daaru Seynabu Keene di wane taxawaay sëñ Daaru di wane itam uuf gum uufoon njaboot gi ak fóote gum leen féete woon fépp moo taxoon Serigne Touba waxoon ni kaana Serigne Daaru Seynabu kaafilan li ixwaanihi sixaari rijalan wa nisaan fi taallumihim wa tarbiyatihim wa quutihim wa kiswatihim hatta ansaahum abaahum comme sëñ Daaru Seynabu nee na noonu la uufe woon ay rakkam moo leen taxaw ci ñi war a jàng ñi war a tërbiyewu moo leen taxaw ban tërbiyewu waaye itam seenu dund ak seen koddaay lépp moo ko warlu woon da luñ ko defal taxawaay bu rafet boobu sëñ Daaru amoon ci ay rakkam nag moo taxoon sax ñoom ñu dem ba fàtte sax seen waajur wu tedd woowee mel ni génnul adduna ndax jàppe sëñ Daaru muy seen waajur tam man ko sëkk diggante boobu mu nekk ak sëñ Daaru mu seen lay xaddi ci nekkin wu rafet woowu waaye itam topp rafet woo nga xam ne topp na ko sëñ Daaru gërëm na ko ay yoon seera na itam sëñ lay xaddi ci moom seera soo xam ni ba fi mu ne nii ñu ngi koy nett li muy doon lu rafet loo xamante ni jabo gi ñu ngi koy barkeeloo foofu ci Daaru Salaam itam fi la ko sëñ Daaru Seynabu Keene joxe sunu maam soxna Faatu Maahi Juuf doon doomi sëñ Ibra Gay Juuf mi nga xam ne moo ko doon jàngal alquranul karim foofu la ko joxe ci Daaru Salaam mu ànd ak moom it ak soxna Xaddi mi mu yoroon ci lépp ci ndigalu sëñ Daaru foofu ci Daaru Salaam di jaamu yàlla di liggéey ci tool yi lu mu liggéey rek jébbal ko sëñ Daaru këram itam da ci war lépp sëñ Daaru moom moo ko warlu ay doomam moo leen jox ay tur ab dundam lépp moom moo ko warlu soxna su war a ñëw ci kër gi itam sëñ Daaru mooy dem jël ko andi ko àndin war a firoo lan ànd foofu noonu ci Daaru Salaam ba atum 1965 ci la sëñ Abdoulahi Xaddi am ci ndigal ci sëñ Daaru Seynabu Keene ngir delluwaat Daaru Mbooy di dëkk waajuram di dëkk ba mu jànge alquraanu karim ngir sancaat fa daara sanc fa kër sanc fa ay tool ngir gën a yaatal liggéey bi mu bàyyi ko Daaru Salaam ci at moom ma wax moom sëñ Abdoulahi Xaddi ànd ak njaboot gi 1965 ñëw fekk si sëriñam bi ko doon jàngal mu sëñ Ibra Gay mu daggal ko fa kër gu yaat mu boole kook daara waaye itam daggal ko fa ay tool yoo xam ni ca lay fàggoolu lew gën a yaatal mbay mi foofu ngir mën a am lum dunde lu lew loo xam ne ak jaamu yàlla am dana set te dara du ko tilimal waaye itam ngir mën a sàmm ngoram itam ba du soxlaal ku dul yàlla du yittewoo du sàkku ndimbal ci ku dul yàlla te itam loolu mu doon yëngu muy mbay daa doon lu am solo ndax Sëñ Tuubaa dañu digal ñuy dunde lu lew te dunde lu lew la ca gën rek mooy dunde sa li nga liggéey ci sa loxo bopp te la nga liggéey sa bopp loxo bopp la ca gën rek mooy mbay te sunu borom bi mu waxee famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nusur manes na koo taawil nii day mel daa digle mbay ndax na ngeen dox ci déjji suuf yi di xéewaloo xéewal gi leen yàlla xéewale ci suuf yonent bi alayhi salaam itam daana digle mbay lu bari daan ci soññee ndax waxan na ni iltamisu risqa min xabaaya lardi day leen dox ci déjji suuf yi di ci xéewloo xéewli yi leen yàlla xéewal ci déjji suuf yi waaye itam digle ci aw yiw digge ci yem cër bu rëy ak ngëneel lu rëy lu ci yàlla defal nit ndax wax na ne ma min muslimin yaxrusu xarsan aw yasra'u sar'an fa yaakulu minhu tayrun aw insaanun aw bahimatun illa kaana lahu bihi sadaqa nee na ab jullit du njëmbat am njëmbat wala mu mbay am mbay picc yi lekk ci wala bahima yi lekk ci wala nit ñi lekk ci lu dul ni yàlla da ko bindal kooka muy yoolub sarax te ku ne xam na ni yoolub sarax lu màgg la fa sun borom kon loolu nag moo tax sëñ Abdoulaye Khady bi mu ñëwee Daaru Mbooy sànc fi mu gën a jëmale yitteem jëpp ci fàggulu leew mu jëmale ko ci am mbay ba fi mu ne nii boo demee garab yam fa jëmbatoon ba fi mu ne da nga ko fay fekk ñu di ko barkeeloo tool yu yaatoo yaat la fa amoon ngir fàggulu leew te Sëñ Tuubaa dafa wax ni waalam bi anna al kasba laa yunaafi tawakkulan laa takusa itlaaqi nee na nga xam ni fàggulu lew dëqonte wut ak wàkkirlu
jàmm bu daa war a wekkilu ci suñu borom xam ni lépp lu am suñu borom moo ko dogal waaye nag bu noppee dana fàggul lew muy sabablu lu mu mën a dunde loolu moo tax Sëñ Abdou Lahad Khady daan yëngu ci tool yi. Sëñ Tuubaa itam digal ñu ñuy dunde lu lew ngir ñu mën a sàmm suñ ngor waaye itam ñu mën a sellal sunu jaamu yàlla ndax sëriñ bi nee na fakul xalaalan in aradta an tutia allah wa rasula ya hada al mutia nee na del lekk lu lew boo bëggee topp sunu borom subhanahu wa taala ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na itam wa in wajadtahu fala tudayyaa fa man yudayyiril xalaala duyyaa boo fàggoon leew ba am ko bu ko yàq na nga ci jël rek kem li ngay jëfandikoo li ci des nga infaq nga def ci infaq mooy def ko ci yoonu yàlla moo tax mu ne atia bihi rabbaka za infaqi min hullasi ihtada bila nifaqi ba tey itam soññee yi Sëñ Tuubaa daan soññee ci ñuy fàggu lu lew waxoon na ni wajtahidu fi talabil xalaali fa huwa al muqarribu li dil jalaali nee na ngeen farlu ci fàggu lu lew ak dunde ko ndax loolu day jegeel nit ki sunu borom subhanahu wa taala noonu itam mu diglee ñuy fàggu lu lew ak di ko dunde noonu itam la ñu teree ñu teet te wattandiku te sori dunde lu xaraam ak lu lënt ndax nee na amal butuunu fahfaduha min xaraam wa shubhatin tanawulan bilan fisaam nee na seeni biir bu leen ci tàbbal lu xaraam bu leen ci tàbbal sax lu lënt Sëñ Tuubaa itam wax na man amma rabbahu mahal xaraami fala yafuusu dahra bil maraami nee na képp koo xamante ni dafa bëgg a jublu suñu borom ci jaamu ko ba noppi di dunde lu xaraam nee na loola du ko jariñ mukk mooy kooka du taxe mukk Sëñ Tuubaa itam wax na ni man bil xaraami abadallaha fala yakunu illa naadiman munsafila nee na képp koo xam ne dafa jug ni day jaamu suñu borom ba noppi di dunde lu xaraam nee na jaamam googa du ko yóbbe dara lu dul ak rëcc Sëñ Abdou Lahad Khady nag day mel loolu la xamoon ba tax muy fàggulu leew ngir mën koo dunde di ci dundal ak njabootam ngir ak jaamu yàllaam dara bañ koo taqal dara bañ koo naxal loolu moo waral bi mu dikkee Daaru Mbooy mu dagg fi ay tool yu yaatu di ko bay waaye itam dagg fi kër boole kook daara ndax njabootuk boppam gi moom moo leen dalal alxuraan di leen jàngal ba ni mu wujjee boromam kon daara itam yoroon na ko foofu ci Daaru Mbooy la nekk ab diir doon ab dimbuleekat doon ab wéeruwaay doon itam ab làmp doon itam ku baax ci alalam baax ci darajaam waaye itam baax lool ci xam-xamam ndax daa doonoon ku yàlla mayoon mu am ijaaba lool lépp lu mu sa ñaan suñu borom dimbali na ko ca taxoon nit ñi de bàyyi ko fu ne ci goxi sawu jant yooyu di ko fokke foofu ci Daaru Mbooy mu leen di ñaanal ñii indi seeni tawat ñii di indi seeni te ñëpp mu leen koy fajal taxoon na nit ñi def ab jublukaay këram daa dem ba mujj sax këram dafa meloon ne doon célébé yoon ngir nit ñi dugg ak a génn te li ko waral rek mooy lim doonoon nit ku baax nit kuy dimbulee waaye lim doonoon nitu yiw foofu ci Daaru Mbooy la sax ci nekkin wu rafet wu jub woowu ba mujj mel ni làmp fu ne nit di fa bàyyi ko di ko fekk foofu ci Daaru Mbooy waaye ñim bokkal bëgg ko jox ko ab cër daan ñëw ci moom lu baree bari waaye soppoon ko lool daan ñëw di daje fi moom di fi def xeeti waxtaan di fi def ay xeeti ndimbal lépp ñu ñëw di ko def fi moom ngir rek mbaax gu nekkoon ci moom waaye itam jub goo xam ne nekkoon na ci moom day mel nag loolu li koy firndeel rek mooy bayit yu ma waxoon léegi mooy Sëriñ Mor ju Jetti ay doomam noonu rek lan mën a mel ndax borom xam-xam dafa seere woon ni Sëriñ Mor ju Jetti ay doomam ñëpp ñu baax lan moo tax fu nekk rek dañ fay mel ni ab làmp ci gindee ak teg ñi nit ñi ci yoonu siraatul mustaqim loolu nag day mel ni sunu borom da leen koo rafaatale ci saxaaba yi ñoom jabaru Sëriñ Mor ju Jetti ndax yonente bi alayhi salaatu salaam moo waxoon ni sama saxaaba yi dañoo mel ni ay biddiw bi ayyihi muqtadaytu muhtadaytum ku ngeen ci topp rek mu gindi leen waaye doomi Sëriñ Mor ju Jetti itam noonu lan meloon foofu waaye nekk rek dafay mel ni ab làmp ngir gindeewaate teg nit ñi siraatul mustaqim waaye itam woo ñëpp ci yoonu jub foofu la nekk ci Daaru Mbooy ab diir ba suñu borom dogal mu tëdd tawat lu ko tëral ca diir bu gàtt ay fan mu wàcc ab liggéey foofu ci Daaru Mbooy bala ñu ji ak wàcc liggéeyam dañuy ñëw ci ay jikkoom ndax soosu waxtaan wi dëgg mooy ay jikkoom ndax jikko yi mooy li nga xamante ne waras na ko mën a roy ci moom benn buñ ca jël wala buñ mënee jël yépp ñu jël ko jéem koo roy ci moom ngir ngëneel ak tawfeex ak barke ak ngërëm li nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala defaloon na ko ñu man ñu ko rafaatale ñu am ko ndax Sëriñ Saaliw dafa waxoon ni roy ku baax du tax a mel ni moom waaye dina tax raw sak maas te mënee su la roy ci ñoom seeni melokaan ak seeni jëf waaye nag seeni jikko lan mën a roy Sëñ Abdou Lahad Khady bi njëkk ci ay jikkoom rek mooy ak ragal yàlla
doonoon na jëmm ju ragal yàlla lool doonoon itam ku bëgg Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul loolu moom day mel ni lay firndeel rek mooy liñ seere woon ci waajuram bu baax wa ku jeex la woon ci sopp Sayxu Bamba looloo waral mu tudde ko taawam ba ni waajuram meloon ci Sëriñ Tuubaa rek moom Sëriñ Abdul Xaadim noonu la meloon ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul fonkoon ay kilifaam lool itam doonoon ku lewet ku bari kersa doonoon ku néew ay wax fu wax baree rek boo xoolee di nga xam ni Sëriñ Abdul Xaadim nekk fa waaye itam fu jëf rëyee rek boo xoolee xam ni loolu Sëriñ Abdul Xaadim moo ko jëf doonoon itam ku ñime ak coono lool wax na ni dawul wàcc ci tool yi waaye itam dawul wàcc ci coonab jaamu yàlla doonoon itam ku mën a muñ moom jikkoom la woon ndax lay firnde ba rek mooy kenn ci soxnaam yi muy soxna Faatu Maax yi moom ma tuddoon léegi bi mu wàccee ab liggéey doonoon lu tiis ci moom ngir fi ko soxna si féete woon ak nu mu ko déggale woon waaye itam nu mu jaxasoo woon ak moom lool ak nu mu làq ngërëmam waaye li mu tiis ci moom ak li mu metti ci moom dafa dellu ci suñu borom rek xam ni suñu borom ku muñ rek dana la defal ab cër bu du ndax waxoon na su yonente bi alayhi salaam ni ko wasbir wa ma sabruka illa billah waxoon na itam wala in sabatum xayrun lis sabirin loolu moo taxoon mu doonoon am muñ kan noonu moom Sëriñ Abdul Xaadim doonoon itam ku fonk wëllëre mboolem wëllëreem yi ko yàlla booleen yépp ku ko daan dox la ku daan jëflante war a rafet la ci ay wëllëreem waaye itam ku ko daan seetal waxtu wu ne la daan ko rafetal daan ko jokku doon itam ku silwiise wax naan ni ku set la woon ku daan sol yére yu taar la ci jamono boobu waaye foo ko fekk rek day taxoo ko am njàpp loolu sama wayjur nettali na ma ni lii yére yi ñuy wax ay dara ci moom la ko jëkkoon a gis ngir booba set gum setoon ak silwiise goo xam ni silwiise woon na ko doonoon itam ku dëddu àdduna ak dëddoom moom feeñ na lool na wax na ni fu mu musa dem sol ay yére yu bari tegale ko bu àggee day summi yëpp joxe ko ngir tabe gum tabe woon waaye dëddugum dëddoon àdduna ba tax daawut dajale di denc ay yére wala muy denc alal doonoon itam ku tabe ci darajaam loolu lay firndele mooy sëñ Daaru Seynabu Keene mi doonoon kilifaam taxoon na nu ngu wut a feeñal benn cër boo xamante ne amee na ko daawut sol mbaxana ci kanamam daawutu tàllal ay tànkam ci kanamam daawut kaalawu ci kanamam daawut feeñal benn cër buy wane ni moom doomi sëñ Moodu Jët la wala am na ngërëmul yàlla ngir rek nëbbu darajaam waaye yëkkati magam jooju di sëñ Daaru Seynabu Keene kon ku tabe woon ci darajaam la waaye itam ku tabe woon ci boppam la ngir waxtu wu ne mi ngi sonn ay coono yoo xam ni ngir mbinde fi rek ñoo tax waaye itam ngir jaamu yàlla yi mën a dund amul noflaay te arab yi dañuy wax ni tabe ci sa bakkan mooy daytalub tabe wal juur bin nafsi aqsa ghayatil juudi Sëriñ Abdul Xaadim noonu la meloon tabe woon lool ci darajaam waaye itam doonoon ku tabe lool ci joxe aw ñam loolu moom wax nan ni moom kiimaan la ci woon rawante naag ñam wii ñuy wax kafe moom waxtu wu ne rek këram mi ngi segg di jox jaamu yàlla yi wax na ne ndaw yi nga xamante ni moom la daan yónni ñuy dem di jënd ji café di ko andil daawul laal suuf waxtu wu ne ñi ngi baagante dem di jëndi waaye itam ki nga xam ne moo koy segg itam daawul noppul waxtu wu ne mi ngi segg di joxe loolu nag day mel ne ci doon dàkk li suñu borom digle ci kiy joxe aw ñam te di ci sàkku ngërëmul yàlla rek wa yut'imuuna taama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum li wajhillahi laa nuridu minkum jasaan wala sukura Sëriñ Abdul Xaadim noonu la meloon ci ak tabeem waaye itam doonoon ku amu ubbi ko ak yaatu yàlla boole ko nit ñu bare ci gox boobu ñi ay wëllëreem di ay soppeem ñii di ay taalibeem ñi doonoon ñu ko bëgg rek te yàlla tax ngir noonu ko yàlla meloon ci ak mbaax ak yëkkatiku daraja bokk na ca ñim gën a jaxasool ci ak dundam magam ju ñuy wax sëñ Abdul Karim Diouf doomi sëñ Moodu Jat la jaxasoo woon nan lool ci biir ak ci biti bàyyi sëñ Daaru doomi sëñ Abdul Karim nettali na ma ni sëñ Abdul Xaadim ku bari woon ay tànk foofu ci croisement fi sëñ Abdul Karim la woon daana fa ñëw moo sëñ Abdul Karim ñu dugg ci am néeg tëju di waxtaan ba guddi gi sori lool sëñ Abdul Karim génn gunge ko mu dellu Daaru Mbooy loolu nag la ko waral rek mooy jaxasoo woon ak xalaaqa bu doxoon seen diggante doonte ñoo bokk bàyyi waaye itam bokk na ci ay wëllëreem sëriñ Mbàkke Sidi Diouf moom it rakkam la ñoo bokk wajur wu góor jaxasoo woon naag moom lool ñu amoon xalaaxa bu dëgër sëriñ Mbàkke Sidi fonkoon ko lool wekk ko jox ko ab cër ngir xam ni magam la waaye itam xam ni yàlla defal na ko ab cër wax nañ itam bi mu tëddee tawat donte li mu tëdd yëggul lool sëriñ Mbàkke Sidi dafa daan baagante miraaran ay yoon daan ko seet si daan ko nemmiku ci tawat soosu waaye itam bokk na ci ay wëllëreem sëriñ Abdou Mbooy moom it ñoo bokk wajur moom it ku ko fonkoon la ku ko bëggoon la ñu jaxasoo woon mbir yu bare bari ba loolu dafa def jeexit sax ba bi Sëriñ Abdul Xaadim jugee Sëriñ Abdou Mbooy da ko daan sàmm
doon ko doxal ci njaboot gi nga xamante ne bàyyi na leen fi fu may ñëw léegi ci ay kii maanaam danaa indi Sëñ Abdou Mboy moom am na lu mu ci nettali bokk na itam ci ay wëlëreem ku ñuy wax sëriñ Cheikh Ndiaye mu nekkoon daaru Gueye moom it jaxasoo woon naag moom lool waaye itam mën na ni ab taalibeem lan doonoon ko sopp te bëgg ko loolu daa def jeexit ci moom ginnaaw bi Sëñ Ablaye Khady jógee ba fu mu gisee njabootu Sëñ Ablaye Khady gi ñoom sëriñ Cheikh day tuur ay xéewal ba nu mën a wax ak ñoom ngir cofeel goo xam ne am na ko ci seen waajur wa te mu jiitu ji ko bokk na ci dem ci ay wëllëreem ku ñu wax sëriñ Massamba Diouf mu dëkkoon daaru Bayax Diouf ca Mbora moom it ku soppoon Sëñ Ablaye Khady te jaxasoo moom la wax na ni bépp yitte boo xam ne Sëñ Ablaye Khady mus na koo am bu duggee am noppam dana ko faj moom it ku ko bëggoon la ku jaxasoo woon ak moom la waaye itam ku seere yu bare bari lu mu seqoon ak Sëñ Ablaye Khady ginnaaw bi mu fi jógee mu seeral ko njaboot gi moom sëriñ Massamba Diouf jaxasoo woon nag moom lool waaye itam bokk na ci ñim gën a jaxasool doomi ndeyam di mbokkam di léppam muy sëriñ Gora Sarr seen ñaari waajur yi yu jigéen ñoo bokk lépp mu doonoon rakkam yoo xam ni moom ku ko déggaloon la soppoon ko lool te joxoon ko ab cër liy firnde la mooy moom Sëñ Ablaye Khady bi mu demee ba tëdd tawat sëñ Gora Sarr moo bàyyi ko daarul Xuddus bàyyi fa ak njabootam ñëw daaru Mbooy di ko toppatoo di ko saytu di ko faj ba ni wàcc ab liggéey mu gërëm ko lool moom Sëñ Ablaye Khady nag ci diir bu mu ko yor noonu sant ko lool gërëm ko ba seere ko waajuram soxna Khady Cuun mi nga xam ni mooy waajuram wu jigéen dénkoon ko njaboot gi itam dëxalan ko ay dëxal yu bare yoo xamante ni yépp bi mu fi bàyyi ko sëñ Gora Sarr doomi ndayam jooju mottali na ko ci njaboot gi nga xam ne bàyyi na leen fi kon kooku moom mi sëñ Gora Sarr bokk na ci ñi nga xamante ni jaxasoo woon na noonu moom loolu noonu mu meloon nag taxoon na ci ak mbaax ak ubbiku jaxasoog julli yi ak taalibe yépp cër bi nga xam ne yàlla defoon na ko ci moom taxoon na saahiram mat sëkk waaye itam baatinam bari lool donte daaw ko doxee ñaar rek laa ci indi seere te wàcc kàddu yi muy Sëñ Abdou Mboy moom ma tuddoon léegi tëdd na bis gént gis sëñ Mor Diouf Diatty ci gént nee na sëñ Mor Diouf Diatty yëg ci lu kawe lool mbooleem njabootu sëñ Mor Diouf Diatty gépp nekk ca suuf nee na sëñ Mor Diouf Diatty nee na hey yéen sama njaboot gi kaay leen fekk sama fii ci kaw Sëñ Abdou Mboy mooy nett na waaye keroog bi sëñ Mor Diouf Diatty waxee loolu mel ni Sëñ Ablaye Khady la gis moom mooy yéeg ba fekk sëñ Mor Diouf Diatty foofu mu nekk ca kaw loolu nag kon li muy warale mooy day mel ni ay atam bëriwut waajuram moo ko ëpp ay at ci saahir waaye day mel ni yàlla yëkkati na mbiram ak darajaam ba mu àgg ci daraja yi waajuram wu tedd woowee day mel ni mënees na koo dégg ci kiimaan goo nga xam ni mbokkam Sëñ Abdou Mboy nett na ko ci moom waaye itam ku ni wax Baay Sang Sàmbo sëñ Mor Diouf Diatty lañ ko tuddee mu dëkkoon Jogo moom it nettali na nettali bu yéeme ndax nee na bi sëñ Abdoulaye Khady di nekk Daaru Diouf dafa am bis sëñ Daaru Seyna bu kenn yónni Sëñ Ablaye Khady lew na mu ànd ak Baay Sang Sàmb moomu mu koy sant topp ci ginnaaw mu war fas yi mu topp ci ginnaawam di ko sant nee na bi ñu demee lew na ba dox yénnante boobu nga xam ni sëñ Daaru yónni ko Sëñ Ablaye Khady ba mu mat bi ñu tàmbulee bëgg di wiññi ko rek nee na asamaan si tàmbulee xiin tàmbulee bëgg di taw ndongale ne ko Sëñ Ablaye day mel ni kët day bëgg a taw mu ne ko luy sa yoon ci ab taw comme que ndaw lu ñu yónni lan lay xalaat ci ab taw nan dem waaye nee na bi ñu tàmbalee dox ba laata ñoo génn dëkk bi rek taw bi sóob di taw bu baree bari waaye Baay Sang Sam moom nett na ni keroog moom Sëñ Ablaye Khady ak fas yu mu war ak moom donga bi topp ci ginnaawam benn doq laalu leen ban agsi Daaru Mbooy bin agsi Daaru Diouf ci sëñ Daaru mi leen yónni woon ay kii maanaam bare xar baax loolu la ko waral mooy baatin boo xam ni nekkoon na ci moom kon dund gu mag bu sell googu la dund doon taayaatam bëriwul yaakaar naa jëf na fi jëf loo xam ni kenn du ko fàtte mooy comme noonu ma ko waxee manis naa koo sukkandikoo ci li sëriñ ko soo waxoon ni maa asa umran tawilan bil ayaami walakin muddax umrun lahu bil xayri wassadadi neen Sëñ Ablaye Khady day mel ni dund gu yaatu dund at yu bare bari ci kaw suuf waaye nag lim jeexal dundam gi takk ci jëf aw yiw ak jëfi teraanga ak jëfi sang day mel ni moo waral ba léegi nii rek day mel ni mi ngi dund ci kaw suuf comme ni ma ko waxee woon léegi waaye itam noonu mu meloon day mel ni népp demul ba nekk mag rek doog koo mel day mel ci ak ndawam rek la daal di sottee noonu la daal di yàlla daal di def loolu mu def ci moom la waykat bi waxoon ni maa saaxa illa bi ma qad saaba min qiyamin bal fii sibaahu taxalla an laxan wadadi nee na ni mu waxambaane rek mooy ni mu doone ak ndaw rek noonu la doone mag maanaam bayul ba nekk mag doog a jub bayul ba nekk mag doog a baax waaye bi mu nekk ndaw rek
ci la sotti ci la yàlla def cërub yàlla ci moom ci la yàlla mel ci la ko yàlla mele nii mu ko melal kon day mel ni ak dundam yéetuwut ci kaw suuf waaye ay jëfam ba fi mu ne nii ñu ngi koy waxtaane te ñoom ñi nga xamante ni dañoo jeexal seen dund ci suñu borom li ma waxan léegi bal ahyaa'un inda rabbihim yurzaquun duñ faatu ba mukk dund gu sell gu màgg gu sell googu la dund ba yàlla dogal ci atum 1970 ci la wàcc ab liggéey foofu ci Daaru Mbooy ñu yëgal ko magam ja sëriñam ba sëñ Daaru Seyna bu Keene ca Daaru Juuf mu ne nan ma ko andil Daaru Juuf ñu andil ko moom sëñ Daaru mu taxaw ko jullee ko ci boppam ànd ak mbokki taalibe yi ak mbokk yi ak mboolem gox saw jant bépp ñu jébbal ko boromam ca wetu waajuram wa ca Daaru Juuf xaddasallaahu ruuxahu kon ñu ngi ñaan suñu borom doolu ñoo taas ci barkeem doolu lay sellal ab liggéeyam ci kaw suuf doolu ñu ko fayal doolu koo fay ab liggéeyam ci lislaam doolu ko fay itam ab liggéeyam ci yoonu murit di ñaan suñu borom njaboot gii mu fi bàyyi muy sëriñ Cheikh Awa Balla mii di ab xalifaam ak rakkam sëñ daaru sëriñ Cheikh Daaru Diouf Daaru Mooti ak seen rak soxna Maam Busa li nga xam ne seen waajur wa yéene woon na ko ci jëfal ko waajuram sëñ Mor Diouf Jatti lépp ñu mottali ko waaye li mu yéene woon ci lislaam ak yoon wi lépp itam ñu mottali ko dara bañ leen a jot ñu gudd fan lool wér lool ba mu metti mébét yi ak naal yépp ñu ngi leen koy ñaanal di ko ñaanal itam njabootu sëñ Mor Diouf Jatti gépp xam naa fi ni wàccee kàddu yi mooy di santaat bu baax ci taxawaay yi nga xamante ni ñii nga xamante ni ñooy dékkandi sunuy kàddu ba ngeen mën di ko dégg ak di ko gis muy waa Saada TV ñoo xam ne depuis ban jàppee bis beeg léegi day mel ni seen bëccëg seeni ngoon seeni guddi seeni suba yëpp fii lañ koy def ci kër gi ngir lu taaral bis bi ak lu ko jagal seenu taxawaay ku fi teew rek gis nga ko ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax a baax sëriñ Seex ñi ngi sant bu baax itam waa réew mi TV muy sëñ Modou Lo waa réew mi média ñu ngi koy sant bu baax mooy sëñ Modou teew fi teewaay bu rafet boo xam ni moom it ku ne gis na kii bi ni mu selle waaye ni mu tegoo ci kaw ay teggin waaye itam ni mu yaatoo ba ñëpp mën ci jot moom it ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm waaye itam di fàttale ci turu sëriñ bi bis bi nga xamante ni moom lañ koy fàttaliku moom sax lay xaddi ndax bi may wax dama ko fàtte waaye ñaar fukk fan ak juróom-ñaar ci weeru gàmmu la wàcc ab liggéey waaye moo tombeek at moom ma wax muy 1970 ñaar fukk fan ak juróom-ñaar yooyu nag ci weeru gàmmu saa bu dellu seen njaboot gi dañ koy sàkkal bis di ko fàttaliku ci di jàng alquran ak salaatu ala nabi ak lépp lu baax luy def ab jullit di ko yéene waaye itam di ko sarxeel bis bi moo war a tombeek suba ak jàmm insha allah taala ci ajjuma ji tombeek le 13 octobre moom mi sëriñ bi nee na mi ngi ciy woon ñëpp di ci soñ ñëpp insha allah taala bu ñu xëyee ñu ànd ko ak moom di ñaan suñu borom lépp loo xamante ne ñaan na ko fa rek yàlla na ko yàlla nangu waaye yàlla na ko yàlla def ci téereb jëf yéebam moom mbooleem jabaru sëñ Mor Jett gépp xam naa itam ñi ngi sant bu baax coordonnateur màggal gi sëñ Rawa Balla moom sëriñ Seex mi nga xamante ni bi sëriñ bi amee ndigal ci bis bi ba jox ko ci jëriñam sëriñ Seex Daaru daa jëlaat lépp teg ko ci loxo moom sëñ Rawa Balla ak jëriñ Seex Ahmadu mi nga xam ne moo ko jàppale ci liggéey bi ak mboolem mbokki taalibe yépp waa daayira Mafatihul Bichri bi nga xamante ni ñooy daayira kër gi ñoom it sëriñ bi tegaat lépp ci seen loxo ñu ànd ko sëñ Rawa Balla di ko taxaw ñoom it sëriñ bi mi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di ñaan suñu borom lépp loo xamante ni nit jëf na ko fi rek ci aw yiw yàlla na ko yàlla nangu def ko ci téeréb jëf yi yu Sëñ Abdoulaye Khady waaye itam delloowaat leen teraanga jooju ak xéewal go ak leer googu ba kenn ku ne rek li ngay bëgg ak li ngay naal ak li ngay mébét fii ci àdduna nga am ci loo xam ne na kaw sa jort wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah Cheikh Moustapha am na solo lool maanaam lépp luñ bëggoon a xam Cheikh Abdoulaye Khady leer na nañ ñu ñaan sunu boroom yokk xam-xam bi kàttanal la dëgëral la barke Cheikh Mor Diouf Jatti jëla jaajëfal bu baax wax dëgg yàlla ku déglu waxtaan wi dina xam ni tegoo ko ci xam-xam ak gëstu bu leer ndax li ma tax xam ci doomu aadama mooy askan wu mbokk leeral nga ko way juróom Cheikh Mor Diouf Jatti Soxna Khady Cuun bokk ci waa sañci man nga wax ni kon doomi Maam Malick Cuun di jigéenu Sëñ Abdou Karim Cuun waaye di doomi ndijaay yi Cheikh Mor Diouf Jatti ginnaaw boobu tamit leeral nga am njàngam ndax Sëñ Tuubaa lim def ci mag ñi dañ koy royaat ndax mooy seen royteef mooy seen idole sëñ Mor Jatti bi mu dikkee la Sëñ Tuubaa def jël sëñ Abdourahman Lo sancal ko Ndam muy jàngale alquran tàmbale ko ci waa këram yi Cheikh Mor Jatti noonu la def jël sëñ Ibrahima Diouf jëmm
teg ko Daaru Mbooy muy jàngal alxuraan waaye di jàngal ay doomam kon loolu moom Sëñ Tuubaa roy na ko ci sëñ Mor Jaatu roy na ko Sëñ Tuubaa mboolem jikko yi yu baax yi nga wax si sëñ Abdoulaye Khady tamit yëpp muy jikko yi nit ku baax jikko yi ab sang waaye di jikko yi murit saadiq yu yëpp yu feeñ la ci jëmmam ji ci ak dundam kon ak dundam dund gu fees dell la ak barke waaye ak dundam dund gu fees dell la ak njëriñ kon daal yaakaar naa amul leen luñ ci teg lu dul ni yàlla nañu sunu borom defal dégg ak topp sunu borom eggale ñu ci bis bi nga xamante moom la ñu wàcc suba liñ ci yéene lépp te Serigne Cheikh mii di ab xalifaam di nit ku baax ku woyof moom mooy raayatul madda mooy nit ki woyof baax te loolu moom nit ku mu am rek kamaal nga kon Serigne Cheikh mi kamaal la ñaan sunu borom guddal aw fanam mboolem ak ay rakkam ak njabootam yi ànd ak bis yëpp ak mboolem taalibe yi di santaat bu baax mboolem sid yi ñu àndaloon ci jataay bi ak mboolem ñi doon teewlu góor ñi ak jigéen ñi ñaan sunu borom déwén ñu toogaat fii di ko def barke Cheikhul Khadim barke Cheikh Mouride Diati wa akhiru dahwana anil hamdulillahi rabbil alamin wari mi media lillahi wa daga len abonné jiri mi media daga liman abonné jiri mi media daga dara du fa am lu dul di réew mi media daga